mbokk yi xarit yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Bane Production te ñu ñëw fii ci Pikine tubaarikàlla Baye Serigne Mansour Sy fekk si fi ki nga xamante ne si ni talent bu mag a mag la ki nga xamante ne si ni kenn du ko nattal ba ci réew mi muy Ass Baba wax fas yéene waxtaan ak moom fas yéene tàggu mbaar rof garañ ni sajji xale yi gis tëgg mu bees tëgg waxtaan boo xamante ne si ni am na lépp Ass Baba nee na dina wane talent ci fecc wane talent ci way wane talent ci taas wane talent ci tëgg tubaarikàlla mu ànd ko waa Bane Production dama leen ni Ass Baba yëgu ma nag dama koo bett topp leen mi ñu xool Ass Baba nan la toogee. waaw sama cameraman topp ma tubaarikàlla waaw nee naa la kër ngéwal lañ ñëw tey tubaarikàlla waaw neen def yëpp jàmm waaw tubaarikàlla ku ne dégg na lii gars yi maa ne ko waxoon tubaarikàlla diggee bor la ñàkk ko def woor la fi ma ñëw nag tubaarikàlla ku dégg li fi am xam ni ëttu ngéwél pire la ku dégg li fi am xam ni xale bu am talent moo fi nekk xale yi nga xamante ne si ni Ass Baba am xale yi nga xamante ne si ni li ñuy def dañ ko mën dañu ko gëstu dañu ko téye ñoo fi nekk tey ngeen dégg pire tey ngeen gis pire Ass Baba nuyu naa la waaw maa ngi lay fay Mbaye Ndiaye maa ngi lay fay bu baax a baax a baax waaw dama dugg si fekk la ci gàmm bu garaaw waaw da nga maa bett sax nag ndeysaan ndax bëggoon naa mu gën a garaaw mais da nga maa bett te lu la bett mën la ndeysaan waaye nag lu mënul ñàkk faa moom yow yàlla dafa def sëriñ bee ñu boole dëgg la muy sëñ Xaadim kon tey lépp lu ñu xamante ne dafa nekk si ñun la dinañ ko wane incha allah parce que sëñ Fallou waaye bala maa xuus dama lay bàyyi nga nuyoo waaw ñu daal di commencé mbir yi rek waaw di nuyoo rek waaw di nuyu waa adduna di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Pikine tamit xam nga ku ne xam ne ñun Pikine la ñuy yeewoo fa la ñuy dëkk xam nga Pikine la ñuy sagoo daal moom la ñuy tiitaroo kon maa ngi nuyu waa Pikine di nuyu sama yaay ak sama papa di nuyu Awa xam nga di nuyu ñoom Binet ak ñoom Laay ak ñëpp maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn. macha allah macha allah Ass Baba defe naa dañuy dugg directement ci waxtaan bi ndax defe naa li fa war a am dafa bari. trop waaw te bëgguñu temps bi xot ñu dañoo bëgg a jël suñu temps def li ñu saf. barke Sëñ Fall yow kay loo bëgg yàlla na jàmm. waaw noonu la demee nag man bi may wàcc pour ñëw fii. damaa dox ñëw ci koñ bi. xam nga damay faral di wax naan nit bala maa dem ci moom foog ma xam ko bëgguma woon yow nga xam ci dara mais dama ñëw ci koñ bi laajte kan mooy Ass Baba mais benn kàddu kese laay dégg dafa baax dafa yaru dafa bëgg ni dafa yaatu dafa laa biir ma bëgg a xam est-ce que loolu nit ñi di wax dañ ko wax ndax ñun ñi fi ñëw moo tax wala loolu am na lu dëggantaan rek yaay la daal waaw mais li la wax noonu moo am parce que ñun loolu la ñuy dund quoi xam nga nit moom bu dee da def sa bopp ak Baye Fall ak taalibe da lay jege moo waral ñun taalibe dañuy doxee daal barke Sëñ Fallu waaw li ñu wax noonu nag moo am loolu moo nekk si ñun mais ñu ngi jéem nag ñoom nag ñoo baax rek waaw mais ñoo ngi jéem bu baax di gën a waaw mooy loolu daal. waaw kon mbaax gi daal noonu la ko yàlla defee baax gi moo nekk. waaw noonu la demee Mbaye léegi Ass Baba bëgg naa ko présenté ma sa gars yi ndax man damaa bëgg a xamante ak ñoom ñii. ok waaw kii nag moom mooy Mourtala quoi. Mourtala. kii moom sama xarit la boo xamante ne nii danoo yàgg trop. ndeysaan xam nga yàlla def sama doom bi ma njëkk a gis moom laa ko tuddee quoi. ndeysaan moom mooy Tala. loolu fees mu suma xarit la ki si des tamit moom mooy Fallou. Sëñ Fallou moom it sama xarit la ñu yàgg ànd lool xam nga ñu doon ay ñoo xamante ne daal dañ ma déggal jox ma cër. xam nga
muy neex ñu fi ne mu naqari tamit dañ fi nekk kon maa ngi leen di sant ki si des sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay Baara kooku mooy Baara xam nga moom it moom aw ma fayam daal sama rakk la kii mooy Badara moom it sama booy la quoi xam nga waaw Papa Ibrahima moo nekk nii moom it ba mu nekkee xale ba léegi waaw waaw moom géejawaay waaw waaw kii tamit Pamba Kumba la tudd moom man ak moom ñoo bokk ndey ak baay quoi sama rakk la xam nga kon mun naa ne dërëm bi génnul gaal gi daal. mbiri daal su ma déggee présentation dafa mel ni sotti ci la ak def ci. kase amul leneen dafa mel ni Asbab li muy def dem nekkul lu mu jéggaani. nekkul lu mu abbaani. non waaw Asbab loolu dafa garaaw ndax bu fekkee ni da nga nekk ci mbir di liggéey nekkandoo ak sa famille. ñoom ñu nangu la di ànd ak yow loolu am na lu ci nekk. bëgg naa nga leeral ñu loolu tamit. waaw parce que xam nga rek tey mun naa ni dama judd doon taaw si kër gi. ma jox sama papa cër jox sama yaay cër. xam nga kon xale yi ñoom bu nu màggee gis loolu noonu la war a doxee daal. moo waral ñoom ñu delloo ma cër boobu noonu mais du nekkul loo xam ne sama njàmbaar la daal. xam nga waaw mais di sant yàlla bu baax na si côté boobu noonu parce que am na ay raq yoo xam ne nii ku ma ne si bàyyil nga bàyyi ku ma ne si defal nga def kon loolu dama siy sant yàlla quoi yombul. macha allah macha allah defe naa ne leer na yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Asbaba tey dama bëgg ngeen déglu Asbaba attentivement lépp loo xam ne mi ngi doon lëndëm ci seen bopp yi dana leen ko leeral ba mu leer. Asbaba damay gis des fois yéen tëkkat sabar yi bu ñu nekkee ci gox waa gox bi dañ leen a bàyyi ci gox bi dem di jéggaan di jëli tëkkat sabar mu ñëw di tëgg ci seen biir gox. waaw parce que xam nga léegi moom affaire yi ku nekk kala neex kala saf ki ngay sentir moom ngay woo quoi tey man mun naa dëkk fii si koñ bi programme moom fi ñu dem sentir keneen woo ko amul problème loolu du la def dara. non du ma def dara parce que nit du lekk du lu wërsëgam. ndeysaan non loolu mënu maa def dara sax parce que. ndeysaan moo loolu daal waaw. waaw comme que dañuy waxtaan moom du ñu bàyyi dara ah. du bàyyi dara yow lépp la ñuy waxtaan. waaw ba pare Asbaba dégg naa formation yooyu ñu ni Pikine gii xale fi nekk di band lu yëpp ci sa loxo yi lañ jaar. waaw loolu moom yàlla def na ko. waaw yàlla def na loolu. naa sax cité ay tur. ma cité ku ci mel ni Samba Diarra Mbaye dégg naa yaa ko tàggat yaa ko teg ci yoon yaa ko wan yoon bi mais tey jii daal moom mel na ni daal tabaarkàlla rek. waaw xam nga def lu baax moom da nga koy def ngir yàlla rek tax. mais bu doon nit ki tax nga koy def doo ko def. parce que tey koo fi defal lu baax lu bon la lay fay. dëgg la. amaana sax nag kenn fayuñu lu bon waaye ñoo ngi sant daal si beneen côté bi mooy ñi nga xamante dañoo ànd ak ñoom tarbiyu leen def si ñoom aar ñu war a xam ñun ñooy ñan te xamuñu loolu. wala ñu war koo dund ak ñun lu rafet te dund ak ñun loolu. après ñun tamit dañuy xam fi ñu war a taxawee quoi parce que aar la te aar dafa yaatu. te xëy na xamul après lan mooy xew. dëgg la kon ki nga defal lu baax pour man parce que ñoom ñëpp ngay wax noonu ki si njëkk a def taanibeer si ñoom. maa ñëw waxtaan seeg yow ni la defal taanibeer sa buntu kër dinaa ko tëgg. comme kan. ñoom Samba ay Samba Pablo. sama gars yooyu yëpp waaw. maa leen faal def leen taanibeer. ndeysaan forcé leen ko ñu def ko ma ñëw tëgg ko. waaw. barki sëñ Fallou ak sama groupe gaa yaa ngi nii loo mu seede baaxul. dëgg la. ba pare am fu ma jaar ak ñoom tamit si wàllu simb beeg xam nga yenn programme mu xew yeeg yooyu noonu mais mi ngi naas. kon su ma la déggee yaa daan yóbbu ci simb yi di leen yóbbu ci ngénte yi di leen yóbbu ci mariage yi naan leen organiser leen. noonu la demee maa leen ñemeloo maa leen njëkk a jox galañ parce que nit tey mën nga dëkk si benn kër koo xamante ne nii ay sabar ñoo fa nekk. nga juddu fekk sa papa di tëgg fekk say waa kër di tëgg mais li nga war a xam. il faut nga dem jàngi ji ko. sama dëgg la tey man mun naa juddoo man si kër ngéwal laa juddoo mais bi ma demee ba tollu benn niveau dama dem jàngi ko. dama dem ay kër ñoom Boy Jabaay ay kër ñoom Papa Ndiaye fu ne ma dem fa pour jéem a yokk sama xam-xam. xam nga te ñu si bari na bi noonu la demee ñoom. waaw fii lañ ñëw ñu yokk leen def si ñoom xam-xam waaw di sant yàlla nag bu baax si côté boobu noonu parce que nekkul loo xam ne nii ndam la daal. waaw ñu si sant yàlla yàlla mooy def loolu mooy xool ki ko neex mu def si moom la ko neex xëy na ñoom jaar-jaar bi ñu jaar si man borom bi moo ko dogal xam nga mais xam nga mi ngi naaj daal. mais dafay jaadu tamit dafay jaadu. bu fekkee ñoo àndoon démb muy metti ñu liggéeyandoo ñuy xosloondoo. waaw affaire bi toll la woon. affaire bi toll la woon. toll la woon. waaw toll la woon ñi ko bay. waaw. man premièrement si laa bokk maa bay lépp. ndeysaan bi gub jotee. bi gub jotee ñu gub. ku nekk jël sa gerte yóbbu sa kër. ndeysaan. waaw kon damay sant yàlla rek. waaye gis nga ñun ñenn ci artistes dañu war a bàyyi loolu di fàttaliku seen ginnaaw parce que tamit démb dafa amoon tey am te suba dafay am kenn xamul la may am suba. vraiment ñu mel ni dañ leen a war a bàyyi xel ndax bu fekkee dafa nekk koo xamante ne am na lu nekk ci moom mën na ko sotti ci bopp doomu aadama yi dañ leen war di leen gestu dégg naa am na ci benn booy boo xam ne ci yow la nekkoon du sax sunu tradition. xaw ma pël la xaw ma susu la xaw ma lan la tey jii jamono neex waaw xaw ma turam man. waaw xam li may wax rek. mooy li may wax nii rek parce que affaire yi moom nekk na loo xamante ne nii
ki la tarbiyu ak ki la dugal néegu góor ak ki la jàngal métier kooku mënoo ko fay. xam nga. tamit ñoom it samay raq yu baax lan tamit xam nga benn instant bi nii parce que mi ngi naaj daal mi ngi naaj maa ngi sant bu baax man moom maa ngi sama ruq di liggéey sonaluma kenn. déjà. te yaakaar naa ne kenn du ma sonal parce que am na si lu ma nekk daal xam nga di sant yàlla daal bu baax parce que am na ñu jaar si ñun ñoo xamante ne tey ñoom ñu ngi am di jox seen yaay xam nga di am di defal seen waa kër te man noonu laa ko doon def ak ñoom bi ñuy doon ay booy mais ànd ak ñëw ku ma si jox 2000 ne la dama jox sa yaay 1000 francs yi. kon njëriñ jooj ñi si am ba si jëriñu man dama si war a sant yombul quoi. macha allah macha allah mais nag kuy fàtte démb ku ne. gore woo. sa taay neexul rek. dëgg la waaw. dëgg la. waaw dëgg la kuy fàtte démb baaxoo. kuy fàtte démb baaxoo quoi. te ndax fàtte xaju fi sax nag. parce que duñu noonu loo xamante ne nii fàtte xaju fi. non non ñëpp ay booy lan. dëgg la man 91 laa ñii ay 93. xam nga kon ñun ñëpp ay booy lan quoi. fàtte loo fi am. dañuy fàttelu. noonu la demee mais nag ku ne xam na ki la mën. dëgg la man sam baat ca kaw. Pikine fii ku yor bant ak der xooluma la sax. ndeysaan. bàyyiwuma la sax xel. waxal loolu ci kaw parce que yow xam nga ma yow miy tëgg sabar xam nga kuy aas. ñi nekk sa ginnaaw ñoo xamul mais yow xam nga. dëgg la kon li si des jarul wax quoi. dëgg la kuy wet xam kuy sa baay. barki Sëñ Fallu. léegi mu leer. léegi lay leer naa ngi nee naa leen gis nga lu jóge ci xol day feeñ ci kanam te ku xool ni muy waxee xam ne tubaarikàlla xol mooy wax te yëg-yëg lay waxee gëm-gëm lay waxee mu nekk koo xamante ne si nii dégg naa ci moom ay jëw yu rafet te ba ma ñëwee fii sama entrée wane na ko ay waxam wane na ko kon lépp rek dafay gën a leer as ba tey dañuy continuer ak émission bi mais xam nga biir émission dañ ko tuddee ni bu ñu waxtaanee tuuti as dafay wane boppam tuuti damaa bëgg ñu demaat ci deuxième partie boobu waaw nga am loo ma créer rek gars yi bégee gaay na nooy waay na nooy cey Fatou Mbaye sama yaay Birima Mbaye sama baay gaay may doom mi géwël bilay Fallou may doom mi géwël yaay doom mi géwël lu yëngal tulu ne am na lu ko yëngal bilay moo ko ëpp doole bul bëgg di dëkk ba dëkk fa ket wuy na la dëkk ba bëgg nga dëkk fa boo defee li la war am li la war boo deful li la war danga na nuus yes
mani waaw tey mu neex de. bilaay fi ma toog naan ñam max. Mbaye tey da nga maa bett sax tey da nga maa bett ndax loxo yi day metti xam nga bilaay mais nag. waa asbaab li doy na waar de. ah. wala asbaab lii talent la wala dafa am lu mu àndal juddu waale la wala. waaw ñëwal. kooku sam papa la. ñëwal. parce que moom. kii mooy As Baba. As Baba. man maay papaam man maay Birima. fii Pikine ku fi mën a tëgg maa la jàngal tëgg. ndeysaan. ku fi dem Europe maa la yóbbu Europe. ndeysaan. maay magu Xaali Mbay. jàngal Xaali Mbay tëgg. yar ko kon As Baba war na mën a nekk tambour major. parce que Baye moo nekk tambour majoru Pikine. li may wax ni ku ko dégg ci géewal xam nga ni papay As Baba ku ne xam na ko. dëgg la. bi ma jógee tukki waa yàggul. Xaadim Lam Gaynde maa ko yóbbu Brésil am na ñoo xam maa yóbbu Europe man. bi may dem Europe na di commencé ci tukki ba may dem ci may dem booba fekk na sama doom mi ngi nekk ci dama ko bàyyi mu jàngal boppam. mu xosul boppam. tey lii moo ko may li mu am nii. waxuma ko jaar ci moom mais ku yoo bëgg a yar sabar bëgg koo tëgg bëgg ko man ca jaaroo ci moom doo ko man fii Pikine amatul batterie. benn batterie moo fi am muy As Baba Mbaye ci ku fi mën a tëgg rek ci moom nga jaar. man mii bàyyam damaa jàngal ay professionnel ànd ak ndongoloo doon tëgg simb Pam Ngom maa ko doon tëggal Pam Ngom Aya Kan Ibou Diagne ànd ak ñoom Europe Suisse Allemagne Hollande. Brésil laa mujjee jóge fan yii ñëw mais ku bég ci moom laa ku kontaan laa ci moom. lekkul bàyyi papaam lekkul bàyyi yaayam lekkul bàyyi njabootam. lu mu am papaam ak yaayam a ko moom. fii laa dëkk tëri bu bees mais Tiwaawan la sa yaayam newoon ak sama famille mais fexe na ba indi ma. bi ma jógee Europe fii laa ko fekk mu dëkkal yaayam dëkkal ay famem dëkkal ay rakam. ànd ak ay xaritam yu baax yi ku ci mel ne ñoom talaak ñii ñu ngi nii. macha allah ku ci goree rek ku ne rek boo gis As Baba di nga xam ne kii sa baay la. dëgg la du ci moromu kenn nag ci li muy def parce que ni ku ne da ngay jàng sa métier donn sa métier. dëgg la ku am ci moom kontaante laa nag ci yaayam tamit kontaan na ci moom. te moom ku jar ka mu remplacé ma ca remplacé na ma yàlla na ko yàlla gën a dolli gudd fan. ak wér may ko gudd fan ba li mu bëgg mu yóotu. la mu yóotu mën ko jot. moo dina dem sax yoonam. parce que doomu Birima du taxawaalu. baayam artiste la ay baayam bu mas a am rek artiste la. ba ci Xaali Mbay dogo mi gën a nekk doom nii la tolloon nekk xale bu ndaw ma jàngal ko tëgg jox waaw wutal ko tunga ni jëlee ko Tiwaawan indi ko fii. tey professionnel du mi ngi ci waali maa ko njëkk yóbbu Brésil yóbbu ko Hollande yóbbu ko fépp. kontaan ci moom tamit muy rakk ju ma jox cër respecté ma bëgg ma xam maay kan kii nag moom dama ko yemalewul kenn parce que day man may moom bi may toll nii laa meloon am yu bari maa leen jàngal yóbbu leen Europe ñëpp danoo wor artiste art moo mel noonu ñun lay toppee nii topp sa ginnaaw di ñëw di lekk sa ceeb beeg di la ànd ak ñoom ba nga jël visa dugal ko yóbbu ko Europe bu demee tuuti rek danaan du kii dëgg la ku nekk ci loo mën a doon ci àdduna te gore woo rek doo dem sa yoon kii nag moom noonu la mën a mel ku mu jàngal ku ko fay métier borom sa affaire la ku ko ci fayul ku ci dajeeg moom di nga xam ne sa baay la loolu laa amoon lu may wax. macha allah defe naa ni. waaw jërëjëf wax ji leer na lii moom daw na yaram. waaw daw na yaram trop bilaay demaan nañ ci beneen level bu bokkul ak bi ñu nekkoon. léegi da ngay dugg directement ci yéeg bi nga am di sa papa siifee wax ci yow nii. waaw paa bi moom dafa nekk koo xamante ne nii dafa baax trop. papa joo xamante ne la ñun sant nañ ko gërëm nañ ko te li ma wax ni dara du si deñ dafa bari ñoo xamante ne dañ jàppale moom sam papa ji jàppale leen ñu doon ay xale yu ndaw tete leen def leen ni ñu doon ñoom tey te tey ñoom danoo fàtte loolu kon am na fàtte yàgg na si àdduna xaw ma war yàgg na si àdduna daal xamul ma ko mën a waxee waaw parce que affaire yi dafa nekk loo xamante ne dafa yaatu quoi pour man te ki la yaatal tey ba nga nekk si temps bi nga war a nekk kooku da nga ko war a jox li moom xam nga waaw tey li ko dal noonu xëy na am na lu ñu si dal mais ñun garaawul parce que ñun ay taalibe maam Seera Fall lan ñun dara métti wuñu ñun mënuñoo bëgg sëñ Touba bëgg maam Seera Fall ba pare di am dara lu ñuy métti ñun xooluñu lu waay am ak lu waay ñàkk ak noo mel ak noo melul ñun lijjanti wuñ loolu ñun li ñuy lijjanti mooy suñu aar bi lañ gëm moom la ñuy dund daal xam nga di ñaan yàlla mu mais paa bi moom maa ngi koy gërëm bu baax moom xol lay waxee quoi. ndeysaan yëg-yëg la te gis nga lu fees ci xol rek borom bu ko génnewul mën na ko gaañ te defe naa ku gis ni mu ñëwee xam ni paa bi xol la waxee macha allah yàlla na yàlla nangu ñaani nag yàlla gën a dëgëral yàlla gën a dooleel amiin waaw waaye ba tey dañuy dem ci waxtaan bi As Baba ndax defe naa da nga yor groupe bi am na tur waaw ñun ñooy waa groupe Thiat
groupe chat. man maa njëkk a tuddee sama bopp fii groupe chat. groupe chat. waaw groupe chat mbalax pire maa ko njëkk a tuddee sama bopp fii doon xale man nag man maa njëkk a doon xale bi yor groupe fii Pikine. macha allah. samay grand ñoo fi nekkoon ay ñoom booy jabaa yi xam nga. yenn grand yi nga xamante ne sax amaana xam nga ñenn ñi ñu ngi seen tàngu bopp xam nga ñooñu ñëpp dama jaar si ñoom tarbiyu leen nekk ak ñoom di leen tëggale fu ne. mais man maay seul booy bi nga xam ne maa njëkk a am groupe fii Pikine. macha allah. waaw moo tax booy yu bari ndeysaan jaar fii quoi. kon daal su ma déggee tamit sa papa ni mu waxee dafa mel ni lii nga def kon da nga ko doon. dama ko doon waaw man nu ma judd fekk samay papa ñëpp di tëgg. waaw surtout sama papa ji doon wax léegi. moom yóbbu na ma fu ne simb. ndeysaan ba doon tëggal Pam Ngom. nee na tamit Xaali Mbay ci famille bi la bokk te ku ne xam na ne Xaali Mbay jamono ñu toll international la est-ce que yéen ak moom am ngeen relation bu dox seen. waaw non amuñu relation boobu amuñu ak moom relation boobu quoi parce que tey nit di nga bokk ak moom deret. bokk ak moom li nga war a li nga bokk ak moom li nga xam ne borom bi moo ko dogal seen diggante. xam nga mu war a jëfee loolu te amaana jëfewul loolu gars yi ñu si bari nag ñu jàppale mbokku jàmbur sax moo leen gën ñu jàppale seen mbokk. dëgg la mais ñun ñu ngi sant yàlla di sant Cheikh Ibra Fall bu baax. macha allah waaw parce que tey ki ñu boole rek lanu maam Cheikh Fall la. wallaahi. lanu sëñ Tuubaa la te amaana tey moom maam Xaadim moom lim ñu defal nii te awa tax. awa mee ak sama yaay bokk ndey ak baay. man su ma xamee maam Xaadim awa mee moo tax. te maam Xaadim lim ñu mënal nii ba woo leen ngeen ñëw. am na ñoo xamante ne suñu mbokk la mënal nañu ko waaye defuñu ko mais ñun soxla woon ko si ñoom. mais ñu ngi sant yàlla bu wér nag di jégaluwaat nag ñëpp. waaw. waaw léegi bu Asma bu fekkee am nga conseil boo xam ne moom ngay jox ndaw ñi nga xam ne ñoo dugg ci aarum tëgg bi di tëgg. te comprendre wuñ ko. que da ngay dégg sax booy buy tëgg nga xam ne kii li muy tëgg tegu ko fenn. waaw warul tëgg loolu bu conseil boo leen jox ñooñu. ñu dem jàngi rek. jàngi rek fii loo fi jàngul moom doo ko tari. kon dafa am salle boo xam da nga fay dem pour jàng loolu nga wax yow. am fii amatul aar quoi fii. non fii amatul aar quoi fii. Pikine fii amatul aar benn aar fi am muy aas amatul aar fi booy fi ne yëpp ceebu jën baarame tëgg te seen baarame ceebu jën mbalax xor la ñuy def mënuñ ci lenn mënuñu ko ci mënuñ ci jëm lenn. am nañu ko war a tëggee am nañu ko war a taree yaa ngi dégg mais booy. mais oui après dañuy laal mbay bi sax. dañuy dégg loo xam ne teg nga ko ci yoon te groupe bi nekk baaxul groupe bi léegi tal nañu leen ambiance léegi ñoom bu ñu ñëwee dañ lay favoriser rek nga ne si seen ginnaaw bu ñu paree par na ci bu la séddee ba par na ci mais saa day tal toppatoo la ba nga mën li ngay def affaire yi temps amul quoi xam nga rek gars yi ne war a jàng de temps amul wër na yàlla. macha allah kon daal loo jàngul mënoo koo tari. loo nekkul nongam doo nekk sëriñam. loolu la kii wax loolu la kii seede waaye nag nee na Baara Mbaye dafa am nuñ koy tëggee. am na nuñ koy taree fa am nuñ koy taree dina ñëw ci loolu dina ñëw ci ni ñuy taree Baara Mbaye as nga tareel ñu ko ba mu neex. nga tareel ñu ak lan nga ñuy taree laat. waaw. ceebu jën am na faru jar am na yooyu yëpp. waaw yooyu dafa am nuñ ko war a taree mu leer. am ñu ko war a taree waaw mooy li ma la wax rek loo jàngul moom doo ko mën a tari ñun yàlla dimbali nañu ba nga xamante ne nii. tey ngeen jommi. sonn nañ si aar. tey ngeen xam ni jàng rek a wóor. jàng nañ ko daal. léegi as comme que jàng rek a wóor. te dafa am nu ñuy taree dama bëgg nga tareel ñu Baara Mbaye.
est-ce que dañ koy yemale fii kii bala mu maa rey xam nga lu garaaw man damaa dégg loo xam ne mosuma kaa dégg ci Baara Mbaye mooy ni nga fi ngay wàccee Baara Mbaye ji foofu loolu mosuma koo dégg. waaw bilaay déglu naa ku ne astel ni. waaw bilaay ku ne. bilaay naa ci géewu ku ne. bilaay waaye Baara Mbaye bii. bilaay musul am. waaw bilaay xam nga nag dañoo am fii benn programme bu ñuy dóor ko ñu Thione Seck mooy waa ASC Sirat moom la sama benn xarit di dóoral foofu fa laa nekkoon démb di tëgg loxo yi xaw a metti mais lépp lu ñu fi def dañ koy xeeb parce que ñun affaire yi damaa gëm ni du loo xamante ne nii sax pour man lu ñuy kii la ñun dafa mel ni dafa am loo xamante ne ni moo ñuy tëggloo. li ma la ko mën a waxee mooy affaire yi ay jinne ñu koy sol. ndeysaan. yaa ngi dee wax ji ay jinne ñoo ñu koy sol. ñoo leen tëggloo. ñoo ñu koy sol ñoom lu ñu toqal rek ñun dañuy fóot rek naan. parce que maam Cheikh Rafal. kon as mën a déggee ci biir tëgg mi da ngay jékki-jékki di créer loo xam ne yoo xamoo fu mu jógee. am na leneen lu bees lu ma génne sax gars yi jàpp leen. jàpp leen. aw leen. as dafa génn fecc bu bees. as dafa génn fecc bu bees. hey loolu lu mu. gars yi aar bi yàqu naa aar bi yàqu. xoolal déedéet. aar bi yàqu naa may boy. aar bi yàqu naa may déedéet. ay góor. yu feccum jigéen. feccum góor kaay. feccum jigéen dafa. dëgg la. Baara Mbaye nel wut kaay. xoolal ki jël. Fallou feccal ma lii. doxal. ki jaakul. woy yaay. ku jaakul. ba jarawaral ki jaakul. woy yaay. kaay. xoolal. aar bi yàqu na aar bi yàqu na. aar bi yàqu na may boy aar bi yàqu na. ay góor yu feccum jigéen feccum góor dafa am feccum jigéen dafa am ne lu ki jaakit lu be yow ku ko mën nii la ko woyaa di jaakit yow ku ko mën nii nga ko defee loolu la lu bees la. loolu baax bu bees la. loolu lu bees la bu ko kenn jël. waaw xoolal nan jël nag bu kenn maas suñu yëf. nan bàyyi yooyu waay ñoo ko créé. nan bàyyi yooyu xam nga dafa bari affaire yoo xamante ne nii yàlla dafa def xëy na du su nekkul loo xamante suñu mën-mën la sax. waaye yàlla dafa def lu bare bul xew day fekk fii lay njëkk a jaar daal. macha allah. waaw parce que yàlla dafa ma boole ñoo xamante ne nii man mii di tëgg dàqu ma leen li may def ñii may àndal nii. te loolu jafe na fi mu toll nii si benn groupe boo dem kay tëgg mun naa ne moom kese moo fay tëgg moo fay tëgg. man yàlla dama boole ñoo xamante ne non mënul tëgg man dàqu ma leen tëgg. macha allah kon maa ngi leen di sant gars yi man ñoom la rek. parce que benn lam du yëngatu daal. dëgg la maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que sama ànd ak yéen yàgg na trop sama yaay ak nii li may wax mun na ko seede. dëgg la dara ñaawul. macha allah yàlla seen jàmm yàgg. waaye defe naa fi ne ni mën nañu dem ci troisième partie bi. waaw maanaam as. fii ku dégg li fi jaar xam ni li nga doon wax yëpp confirmé nga ko. bilaay boo waxee tuuti da ngay daal di jëf lu bëree te loolu moo am sens. foofu la nekk waaye nag bëgg nañ tamit dugg ci famille bi. waaw famille bi nekkinu famille bi yow ak sa yaay yow ak say rak yow ak say mag. waaw di ñaanal sama yaay bu baax man damay ñaanal sama yaay ko waaw mu gudd fan. kon yow bokkoo ci artistes yi nga xam ne seen yaay dañ leen taxawal sonal leen. non man damay ñaanal sama yaay. macha allah sama yaay xam rek dafa sonn si ñun quoi. ndeysaan. waaw moom dafa mérité ñun ñu liggéey def lu ne pour teral ko quoi parce que dafa muñ quoi. xam nga di gërëm suñu yaay yëpp ku si mel ni sama yaay Yandu Mbay xam nga noo koy yaay Fallou Galas suñu yaay yëpp ñu ngi leen di nuyu. waaw sama yaayu Tala suba la anniversaire am. xam nga bokk ndey Marie. xam nga mais sama yaay dama koy ñaanal bu baax. yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan trop. ndax nag yàlla joo xamante ne nday ci Cheikh la daal.
te ñaxandaa rek la war a tëddee. macha allah xam nga famille bi moom mi ngi naes. parce que jigéen kee nga gis mu taxaw man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. ndeysaan. xam nga awa mbay mi moog sama yaay bokk ndey ak baay. ndeysaan. mais lu muy def si kër gi la koy defee. dëgg la. lu muy def fii la koy defee. damay sant daal man dama leen ñaanal ñu gudd fan quoi ñoom bu ñu guddee fan la xam naa ne dina fekk lu bari quoi loolu la yàlla suñu yaay yëpp gudd fan. amiin amiin ñu fekk suñu njëriñ quoi parce que ñii di ànd ak man danoo dund si aar loo xamante ne ay xelal lan nag dajugun dara. te lépp lu ñu daj rek dañ koy sant yàlla sax. ñun moom dara méttiwul mais suñu yaay danoo mérito am te mu jóge si ñun quoi. day am sax day am incha allah. loolu laa leen di ñaanal yàlla bàyyi leen fi ñu gudd fan ba fekk suñu njëriñ quoi yàlla na ko yàlla def. yàlla dina ko def incha allah yàlla dina def loolu. waaye as bëggoon naa tamit sunu yaay ñëw ñu jox ko micro bi mu def ci yow ay sànni ci yow ay ñett. waaw moom nag xam naa ne mënul wax noonu mais dinañ ko woo. waaw na ñëw rek mu ñëw na ñëw force rek ah. yaay moom xam naa ne wax moom am na xorom fu ñu si def de wala. waaw yaay booy bisimilah ñëwal rek boo ñëwee am la wax rek. waaw du ñàkk. acca defe naa kii mooy yaayu Ass Baba di suñu yaay ñun ñëpp moom ku ne gis na Ass ba day wax ci moom ndeysaan li muy dégager ci biir xolam yaay maa ngi lay nuyu defe naa dugg nañ ci kër gi nga dalal ñu yaatal ñu ba ñu am fitu toog fi ñu fekk sa doom ji di Ass Baba ban yëg-yëg nga am tey ci ba nga gisee ñu ñëw fekk si Ass Baba ci kër gi fii. salaamaaleykum maa leen di fay maa ngi sant yàlla di sant sama ñaari waajur di sant sëñ Mountakha Mbacké bu baax a baax yàlla na fi yàgg te wér Ass Baba dama koy ñaanal nag mu yegg ni yoon ndax doom ji ma yërëm la wax dëgg yàlla lu mu ñàkk rek maa ko xañ bu tëggee ba da koy dindi bu joxee ni mu yox ba day dindi li mu am ne ma yaay lii moo ci des jëlal parce que sëñ Tuubaa Mbàkke ba pare ma di ko laajaat teg ci sonalu ma ci dara nag wax dëgg yàlla ku ma yërëm la ku ma fonk la ku ma jox cër la avant may jóge Tiwaawan di ñëw fii man doomu Pikine laa moom mi doomu Pikine la fii la juddoo fii la yaroo papa moo dëkk Pikine mais moom doomu Pikine la kon waa Pikine bi ñu ko seet tey wàcc nañu moom nag Ass Baba dama koy ñaanal mu yegg ni yoon di ko ñaanal teraanga moom ay xaritam yi ñoom ñëpp laay ñaanal ndax ñëpp maa leen jur Ass Baba nag ku social la ku yaatu la ni nga koy gis nii ku yaatu la yéreem du ko baale kenn daalam du ko boole kenn ay rakkam dara du ko boole ay rakkam dama naan leen yéen da ngeen yabaate teg leen di fam mu ni ñun yaay bàyyi Ass Baba du wax dara te bu ñëwee du wax dara parce que Seydina Mouhamed bëggul ko yab nag ku am dignité la ni nga koy gis nii bëggul ko yab waaw bëggul ko yab man maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax su ma wax sax muy tëgg sama xol bi day fees buy tëgg man du ma ko bëgg sax muy tëgg ma di ko xool barke Yonent bi sama xol fi dafa fees ndax kii lu mu am rek man la lu muy séntu man la ko yéene dama koy ñaanal mu barkeel ak ay mboromam yëpp Ass Baba dama lay ñaanal nga yegg ni yoon Ass Baba yow ku la faqatal sax du dem barke sëñ Touba Mbacke ku la faqatal sax du dem yow boo tëddee rek nalawal chaque jour dama la koy wax boo xam ne yaay sëriñ man la xoolal dara yow da ngay yegg barke sëñ Touba Mbacke te toq moo gën yuréet nga nii ngay toqee nii moo ma gën a loo mën a am ndax mën ngaa sotte ko beneen mu jeex Ass yow da ngay yegg barke sëñ Touba Mbacke ma yaakaar barke maam Cheikh Fall yow da ngay yegg ni yoon kenn du la tëyee barke Mouhamed boo tëddee nalawal bu lay xëyee bul takku man maa ngi sa wet maa ngi lay ñaanal di ko ñaanal sa xarit li ma la yéenee nag ci lu baax ñoom yàlla nañ ci jiitu barke Seydina Mouhamed dafa mel ñoom maa leen jur barke ñoom du ma lim mais ku nekk xam nga sa bopp barke Yonent bi ñoom ñëpp laa bëgg ñoom ñëpp laa yéene di ma la yéene mais yow dag maa bëgg Ass dañ naan sax dama lay gën a lante ndax mooy sama taaw mooy taaw ci paa di taaw ci yaay ba pare rek joxe exemple nag avant may jóge Tiwaawan rakkam yëpp avant may jóge Tiwaawan da ñëw fii ñu ñam moo leen tëyee te boobu yorul jabar yorul dara barke Seydina Mouhamed sonn ma fu ma nekkoon bu xale dee xeex sama benn xarit ma wax yow de xam naa ne yow noppal nga ñii di xeex ci bay beeg yooyu man leen kay seen mag jël na leen bu yàgg te loolu yëpp mën la bëgg a noppal dama lay ñaanal nga yegg ni yoon Ass Baba yàlla bu la sa benn morom raw ci barke Seydina Mouhamed te li ma lay ñaanal saxal te du ma mooy yàlla du ma wax lu ma xamul da nga naan sama yaay sax xam naa ne nitu yàlla ndax sama du ma génn bokk ma natt bokk ma tuur barke Sey lu ma am rek yow la lu ma bëgg a faj ko ndax yow barke Seydina Mouhamed ñëw ma kenn barke yow ñeenti bi yàlla na nga yegg maa ngi leen di sant di leen gërëm kontaan naa ci yéen wax dëgg yàlla li ngeen defal Ass Baba defal mën ngeen ko defal jërëjëf yaa booy kontaan naa yàlla guddal fan wi yàlla wéral cër yi defe naa ni gaay yaay booy yaay booy yaay booy yaay booy yaay booy yaa jëlee sa kaalaga waa Maka ngi lay xaar xoolal yaa jëlee sa kaalaga waa Maka ngi lay xaar yaa jëlee sa kaalaga waa Maka ngi lay xaar
bul julli bul woor àjjana ngi lay xaar yaa jël sa kaala ga waa Maka ngi lay xaar xoolal bul julli bul woor àjjana ngi lay xaar ku la defal lu baax boo ko waxul buy lim say noon na la si boole ngaay bu ma laal yow lu tax As Mbay tëgg rek lay def bu ko rangati papa As Mbay tëgg rek lay def bu ko ñàkkati lu ko waral As Mbay tëgg rek lay def gay ko takkatin xoolal As dafa génne fecc bu bees loolu loolu As dafa génne fecc bu bees fecc bu bees fuddu rek As dafa génne fecc bu bees mo As de fuddu rek Maguette Fall fecc bu bees fuddu rek As dafa génne fecc bu bees fuddu rek wuy sama nday fecc bu bees kon ku ko mën ni nga koy defee wuyaay wuyaay déggal mbay mu fecc li wuyaay célibataire fuddu rek wuyaay gaay gana kay fi sama lomba sama salakinda ta kay waaye nag xam nga ku may sant damay sant sëñ Xaadim Ndooy di sant Modou Gueye di sant Mbaye Ndiaye mi ndeysaan di sant Ron bu baax ndax nag lii daal lu rëy la si man daal barke sëñ Fallou ndax tey ñi ko mën si man dafa bari mais sëñ Xaadim daa def loo xamante ne nii daf ma jëlee kaw parce que tey mbay fi mu toll suñu diggante rafet na rafet goo xamante ne nii ginnaaw yàlla ak yonent bi Serigne Touba dama siy sant Xaadim ak awa mee toog ndax nag lu jiit njaag ñoom ñoo njaag sëñ Xaadim maa ngi lay ñaanal nga gudd fan amiin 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 yàlla bàyyi la fi nga yàgg fi amiin te xam ne ñun yow lan am yow lan yaakaar fii ak fan jëm barki maam Cheikh Fall Cheikh Fall la nga bëgg nag moom nga delloo yàlla na la Cheikh Fall teral defal na li nga bëgg a mel yàlla nga ko mel si barke Cheikh Fall waaw Cheikh Abdoulaye Fall tamit ñu ngi koy siyaar waaw di siyaar tamit sama jigéen boobu ñu naan yaa joor moom it maa ngi koy bégee bu baax di bégee ñëpp waaw macha allah barke sëñ Fallou defe naa ne kooku boo ko tuddee man dafa am fu ma toll ndax defe naa ne ki ma doon moom moo ma ko def te am naa yaakaar ne ki may doon moom moo koy def sëñ Xaadim Ndooy wér rek laa lay ñaanal ak gudd fan amiin waay kenn du yow amiin kenn du moom waaye mënu ma fee ñëw ba ñibbi te du ma wax awame mu ñëw sànni ci ñaari kàddu loolu war na lool waaw kooku nag mooy sama yaay sax ndeysaan moom mooy sama yaay ndeysaan ndax barki Serigne Touba bu dee lu ma war a raayo wala lu ma war a diw wala lu ma nit ñi war a xamee suba ak ngoon si lay dox ndeysaan kon maa ngi lay sant di la gërëm awa ñëw nii yaay ma dikkee yaay ndey xadi kooku nag mooy Maguette Fall sànq présenté wu ma ko rey leen ma Mbaye Ndiaye waaw defe naa ni
kii toog Asba présenté nañu ko ba pare kon jërëtul ñu koy présenté yaa dañ lay bàyyi nga dem directement ci sa ay yëg-yëg waaw. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm. si ñëw bi ngeen ñëw fii seet si Asba nag sama doom la wax dëgg yàlla parce que maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay yaayam moo ñu yar mooy sama taawu yaay. sama yaay bu mu saan daan xëy day jëm jaay bàyyi ñoo ngun Fatou moo ñuy fóotal moo ñu toggal moo ñu yakkal. kon man nii rek laa mën a def parce que Fatou mat lu ma xee man Fatou mooy sama yaay parce que moom laa xam. man lu ma metti sax pour man Fane Mbacké rek laa ko war a wax. waruma ko wax kenn damay bàyyi sama kër pour yendu si fii chaque jour ci moom. ndax xam naa yëg-yëg bi mu am ci man. Asba nag dama koy ñaanal parce que doom ju baax la dama koy ñaanal li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal ci barke yonent parce que xale bu baax la xale bu bëgg ay waajuram la. xale bu nangoo sonn ci nit la. man xam naa loolu. man tey sama pochette bi sama doom mu ñëw ni ma yaay jox ma nangam ma ni ko aw ma ba Asba ñëwee ma jox ko. parce que dama ko bëgg bi mu nekkee xale Asba sax toll nii xale yi dama ko daan boot fu ne laa ko daan jox na sama benn xarit boo xamante ne yaayam danaan Fane Mbacké bëggul doomam ji bu jógee rek bàyyi ko yéen ngeen koy boot di ko daaneel nii man dama ko yàgg bëgg dépp bi mu nekkee xale parce que dafa njëkk a judd suñu kër nekk xale wax dëgg yàlla respecté ma torop nag bëgg ma xam man may kan Asba su ma ñëwee sama kanam lay njëkk a xool mer naa wala kontaan naa man xam naa loolu wax dëgg yàlla dafa baax même bi mu nekkee xale sax da daan ànd sama rakk bi nga xamante ne mooy sama caatu yaay tey ji mënu tuddee doomam ji ñun mënuñu koo fay wax dëgg yàlla dama koy ñaanal rek fi mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg yàlla na teral ndayam teral baayam parce que Birima ku baax la dafa bëgg njabootam ku nangoo sonn ci doomam la dafa bëgg doom Birima du wax dara doom lu ko naqari Fatou Mbacké mooy wax di kii mais Birima du wax doom dara dañ koy ñaanal yàlla dund doom di ko faral. macha allah macha allah waaye ba tey dañuy continuer ci témoins yi ndax gis naa fi koo xamante ne si ne Asba nee na ñoom ñooy ànd waaye dafa yëkkati tur jox ko kii bëgg naa moom tamit mu leeral ñu ànd bi lan la. kooku mooy Talla borom France borom Belgique waaw ni ngay gisee ni yàlla def na dugg na fépp fu nga xamante ne rek tey ay morom ñu ngi fay dugg yàlla mi ngi koy def mi ngi fay dugg xam nga di santaat yàlla bu baax ndax moom sama xarit la daal. mu jëm yi toog ku si mel ni Maguette ak Fallou xam nga ñi si des nag samay raxalan mais ñi kii sama xarit la daal dama koy ñaanal moom man lépp lu ma yéene sama bopp rek yéene naa ko Talla quoi man su ma yàlla naree may te Talla amul man yàlla bu ma am barki maam Cheikh Rafal parce que borom baax la quoi xam nga ngay ànd ak nit xool sa dara xool loo am ak loo ñaax loolu yombul quoi sama yaay wax naa si moom jooy ma wax naa sama papa jooy ma mais kii il faut ma jooy si moom parce que kii dama bëgg man. kii bu doon tuddeewaat doom am na dama koy tuddeewaat doom barki maam Cheikh Rafal parce que man aw ma fay Talla waaw maa ngi lay ñaanal nag Baye Fall fépp foo bëgg a yegg yàlla na la fa maam Cheikh Rafal yeggale si barke maam Cheikh Rafal Talla fépp foo bëgg a yegg rek yàlla na la fa suñu borom yeggale si barke Sëñ Touba wala booy yëpp bu ñu tardé si aar man maa tax xamal tax man maa tax te ñii waroon nañ di jouer ay musiciens yu mag mais su ma amee simb sax du ñemee woon tëgee la keneen ko dul man simb. su ma ko amee dañuy bàyyi lépp ñëw ànd ak man kon maa ngi leen di sant di leen gërëm Talla xam nga waaw di gërëm sama papa quoi moom it xam nga dafa liggéey ci wàllam si aar ba mu leer fu jàppale ñoo xamante ne tey nii waxuma la namuñu dara waaw te lépp ginnaaw yàlla si loxom loxo yàlla jaare la quoi kon fii li fi nekk man gëm naa ni ci kanam la nit ñi di comprendre quoi. ñu bàyyi la yow tamit nga joxe sa ay kàddu rek. waaw salaamaaleykum di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp waaw di wax di nuyu ñëpp nag monde entier di wax ni li mu wax rek dëgg la xam mbokk moom day koy jur te gars yi lii dafa yàgg muy Maguette Fallou Ndiogu dafa yàgg démb la daal te démb waral tey barki mu am Seera Fall mu yàgg ñu jàppatoo bàyyi xam nga man mu ne ma wax sax mais yàlla na jàmm yàgg yàlla nañ saa borom gën a jàppale ba liñ bëgg ci bagage yi yéene ko sunu xol yi saa borom defal ñu ko ci barki Cheikh Ibrahima Fall Lamp waaw di jaajëfal ñëpp nag xam nga mooy loolu. jaajëf def keneen tamit di nuyuwaat ñëpp di jégaluwaat tamit wax ji lépp loo xamante ne rek ñaaw na si rek nan jàpp ne nit a matul mais lépp lu si rafet rek nan jàpp ne suñu borom moom moo ko dogal daal di gërëm suñu xarit yi nga xam ne ñoo nekk si Europe bi ku si mel ni Babacar Top moom mi ngi Amérique ñu ngi koy siyaar bu baax moom Baye Fall bu baax xam nga di siyaar Moulay Diallo bu baax tamit xam nga di bëggee Khadim Lam Doudou Mbaye xam nga gaa yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen bëggee di ci kontaan si ñoom bu baax parce que gis nañ nit ñi jàppale tamit xam nga kon yàlla na yàlla motal li si des daal. amiin defe naa ni waxtaan bi neex na waaye nag lu neex moom du doy
dañ koy daal di dog ba beneen yoon foofu la ñuy jaari daal di tàggatoo wax ni ñi ngi baalu ñëpp àq nag ñi nga xam ne ñi ngi leen di déranger di baalu ñëpp àq nañ ñëpp jégal bëgg mu baax rek moo tax ñu koy def di kontaan ci képp koo xamante ne si yaa ngi seetaan Banlieue Production di wax ni gars yi xaal leen Ass Baba bi li Banlieue Production ndax man bala maa tëgg am na lu ma bëgg ñu def ko mooy bëgg naa ñu créé ko man dama nekk di def théâtre yow ngay tëgg di taasu mu am ay way am lépp bëgg naa ñu créé ay sketch yoo xamante ne si dafay wax ci ngëwël gi ñu ñëw fii ci kër gi samp dafay ay sketch tasaare ko àdduna yëpp gis ko ndax xam nga foofu noonu bëgg naa man dama bëgg a jàkkaarloo yéen xaw ma nag naka lay demee waaw dama bëgg a jànnoo yéen daal yow Mbaye non Mbaye ma xam ne yéen ak may dégg waaw non Mbaye yow ñu ngi sa ginnaaw parce que yow da ngaa baax barke Sëñ Touba Mbacke chaque jour dañuy déggante WhatsApp man ak yow yow ñu ngi sa ginnaaw daal barke Sëñ Fallou lépp loolu woo pare nañ pour ànd seeg yéen di bëggee ñoom Modou Gueye ak ñoom Ron ak Momo Serigne Mbaye sama doom baay boobu ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax barke Sëñ Fallou Mbacke mais yow ñu ngi sa ginnaaw yaa gaay yi jeex na barke alxuraan te am na leneen loo xamante ne nii war nañ ko liggéey te xam naa li ci kanam rawuli bët incha allah waaw dañoo def nag erreur ndax waxtaan nañ ba pare te demuñu ci projet yi mooy li ngay waajal defe naa def nga single boo xam ne mu ngi waaj a génn wala génn ba pare waaw bala ñoo tëg rek gars yi baal leen ma de régi baal leen ma de waaw génnagul mais yàlla def na liggéey nañ ko ba pare waaw challenge bi tamit génn na mais yàlla def na ma jël lépp teg ko seen loxo yéen waa Banlieue Production waa Banlieue Production yéen seen loxo laa ko teg yéenay doxal ñooy def clip bi yéenay def lépp barki moom Cheikh Fall jeex na décembre nag na ko ñëpp xaar incha allah parce que ñu ngi wàcc sabar gu mag fan fii si kaw tali bi si buntu jumaa ji incha allah maanaam ku bëggoon jógee yëmbal pour ñëw ci sabar boo laajtee bayaalu seen monsoro ñu indi la jeex na waaw kon Ass Baba ku bëgg a jël sa numéro téléphone yow mii pour nga tëggal ko xew wala nga tëggal ko leneen ak leneen ba ma bëgg a jàllale numéro bi gars yi am ko na ko gars yi am jàllale numéro waaw amul problème kon ñu def 118 rek 118 285 15 31 waaw loolu moom ku ñu si woo incha allah du ñu jot 78 285 15 31 defe naa ne leer na naa ñu jël leen numéro Ass Baba yéen nga xam da ngeen am xew moo xam ne ay gar mi ngeen invité yéen ñu bëgg a dégg tëgg pire yéen a bëgg ambiance boo xam ne ambiance bu correct la jël leen Ass Baba bilaay waajaa ngi maa ko wax Ass Baba dañu daal di kon tàggatoo waaw gars yi na neex
ngeen jëf